asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki kër Samba Kouta mbokki Falifa mbokki Yuna mbokki Kër Omar mbokki Ngeer mbokki Siwol mbokki Hinumaan mbokki Njawara mbokki Njaañen Kën Mooda Ngayen 2 Mankokunda Buli Bokke Kër Jaata Iliyaasa Jaxajar Yindeya Kër Tali Kër Ndongo Yuna Angale dëkk yi wër Samba Kouta yëpp ñu ngi leen di woo le 8 fépp sa kër Samba Kouta ñu amal fa gàmm gi nga xamante ni ñu ngi koy def ren la ñetti at di ko fa daf ku koy daf di Mamadou Muntaka Ndaw ibnu Alaaji Mokhtar Ndaw di doom ci Alaaji Mokhtar Ndaw ak Cheikh Omar Ndaw di doom ci Alaaji Mokhtar Ndaw ak waa kër Alaaji Mokhtar Ndaw yëpp di ci ànd di woo ñi nga xamante ni ñooy ñiiti daayira bi ñu koy dalee ci Mouhamed Thioy Abdoulaye Cissé Omar Thioy Alhaji Cissé Moussa Camara di woo Mahmoud Camara mi nga xamante ni Cheikh Omar Ndaw rek mooy soppeem moom rek la bëggal boppam di woo ki nga xamante ni Mod Cissé nga xamante ni Cheikh Omar Ndaw moom rek la daf ci xolam di woo Modou Mokhtar Cissé di woo Moustapha Thioy Ndaw Kunda di woo Youssoufa Cissé Madoun Camara Mahmoud Cissé sa Gambi Malaw Cissé gaay yëpp ñu ngi leen di woo bis bi bu ko kenn tardé di leen wax na yéen bis bi seen bis la waa kër Samba Kouta rawatina waa Falifa ñi nga xamante ni ñoom saa buñ xawlee ñu ñëw di woo Jim Cissé mi nga xamante ni dafa bëggal boppam sëñ Mokhtar Ndaw ak Abdoulaye Thioy Keba Thioy ak Babou Thioy ñi nga xamante ni ñooy sin mag ñi nga xamante ni lépp daf leen ñor muy wàllu ko Alaaji Omar Ndaw di woo Mbay Cissé sa Italie Aliou Cissé Ibrahima Cissé Mamoud Touré mi nga xamante ni chaque at loxoom du des gannaaw day ñëw incha allah kooku noonu ku sopp sëñ Mokhtar la daf ko bëggal boppam ñu ngi woo ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ak ñun fii si Ndakaaru Njaay mooy ñu demee niki ñoom Youssoufa Cissé ak ñaa ak Latir Ngoone Latir Diop mi nga xamante ni dafa bëggal boppam sëñ bi si barki alquran moom lu rek ko ñor muy alquran bi nga xamante ni Amath Thioy wax na ko ci seen réunion bi passé nii bëccëgu alquran bi dañ ko fa amal mu dalee 9h jëm midi waaw berndeli yi nga xamante ni mooy wàllu lekk gi dina fa am dinañ xewalu bu doy ndax guddi gi jotee danañ ànd ak ñoom ci reer yi tamit ñu xewalu ci bu ko defee li ko dagg 9h jëm ba 6h si suba dinañ fa amal gàmm googu noonu gàmm gi nag ki koy waxtaanee mooy Mouhamadul Muntaka Ndaw ibnu doomu Mokhtar Ndaw moo ko fay amal waaw di woo gaay yëpp di leen wax na leen bis bii mooy bis bi nga xamante ni kër Samba Kouta bis bii ñor na leen waaye yal nañ ko yàlla di ko def si sët ak sëtaat yal nañ ko yàgg def si barke alquran yal na yàlla yokk yal na yàlla may wér si barke alquran kontaan nañ bu baax di nuyu Amath Gote mi nga xamante ni mooy njiitu daayira bi Amath Thioy yal na ko yàlla yokk waaw ca kaw ca kanam ndax sonn na ci trop yal na ko yàlla suñu borom moo ñu koy fayal ci barke sëñ Mokhtar yal na ñu ko yàlla fayal waaw gars yi nag neneen ku lim rek juum loolu la quoi ku lim rek juum ba tax na ñi ngi woo ñëpp daal noonu lañ ko gisee sama gars yi woo nañ ñëpp ok jërë ngeen jëf